jaageen jëf dalee nag jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum yoon lañ koy dooree fii ci réewum Sénégal Barthélémy Dias lañ ko doon laaj mu nekk ndàmpaay ci faatu kile di Ndiaga Diouf joxe na ko tey dinañ ci ñëw ci yaatal laata booba ñu ngi leen di ñaan bu dekku bés ga ci seen bi nga abonné bul fàtte bës cloche notification bi partage vidéo bi like commentaire wax ñu sa xalaat day dooleel seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngay bokk ci ña koy njëkk a jot aca comme niñ ko waxee ci ndorteel gi noonu la ñuy wéy indi waat leen lu soxal wàllum yoon ca moom moomee di Barthélémy Dias te la ñuy continuer wax wéy ca 25 millions ak lu tëgg ci xaalisu Sénégal gañ ko toppee moom di Barthélémy Dias kolo na boo fay ko tey yemoo ak le 12 décembre 2024 ci ay wax ñu ne famem ñoom ñoo daal di dajale bu ci magam bu jigéen wax jooje dinañ ci ñëw ci yenn jotaay xibaar yaatal ko wax jooje nag la ca daal di ruusandeeti moo di ki nga xam ne mooy jawrin gi ñu dénk wàllum yoon mu nekk Ousmane Diagne ca yey yàb bi la mu wax nag moo di dina def liggéeyam ni mu waree te li nga xam ne moom la constitution bi wax rawatina article 61 ci bépp doomu aadama yaa xam foo bon ci nekk ci ku jéggi wala ci pouvoir bi moom moomee di ministre de la justice nekk jawriñ gi ñu dénk wàllum yoon moom moomee daal dina cay wax mu ne yàlla bi cëpp këpp ku mu war a daal dina dal sa kaw la ñuy wax nag jëmale ko ci mairie bu Ndakaaru la ñuy xar rek mooy lépp daal di dajaloo kon yoon dina def liggéeyam su lépp daal di yemb naam dañ koy génne ci li nga xam ne mooy mairie bu Ndakaaru am déet wax jooju dañ ko mën a tontu yeneen jotaay yi xibaar ba tey ci wàllum yoon la ñu daal di desandi kenn moom moomee journaliste nekk taskatu xibaar di Madiambal Diagne ab plainte lañ ko daal di jëbaleeti suba ci vendredi gi dina wuyu ji ñi nga xam ne ñooy yoon ci fàttali nag boobee plainte ki ko jëbaloon moom moomee di Ousmane Sonko la ci campagne gi ñu daal di rek jógee wax joojeek information ñu ngi koy taatande ci bànqaas bu tas xibaar di Sénégal dina ci ñëw ci yeen jotaayu xibaar kon ñu wéy wax ci leneen lu soxal wàllum njàng mu kawe mi maanaam enseignement supérieur foofu ca université Assane Seck ca Ziguinchor lu yàggul dara la ñu daal di rek tëj université ba ñëpp ña fa doon jàngee daal di dellu ca seeni dara ya moom nag moom mañ ko daal di jox mu nekk recteur ga dindiwaat nag bataaxal guy wane ne dinañu dooraat seen ko njàng le 6 janvier 2025 maanaam juróom benneelu fal ci weer bi ñu daal di rek dégmal ñu fàttali leen boobee université rek déggaaya taxoon ñu daal di koy tëj bokk na ca ay saccagage maanaam ay yàq yoo xam ne nemmeeku nañ ko ca ci étudiants yi lañ doon kaas nag moo di seen droit lu mel ni wàllum social ak pédagogique ci seen i pavillon yoo xamante ne bañ leen ko daal livré moom dafa daal di yàgg wala bañ leen ko waree yàqanal maanaam inauguré ko yàgg na depuis atum 2022 dinañ ci ñëw ci seen jotaay xibaar dañ coy way wax ci leneen lu soxal wàllum xew-xew fii ci Sénégal foofee ca Joal mu nekk jéegoo xamante ni foo ko nat daal dina koy weesu mu nekk ab xele bu am 9 ans ñu daal di koy biiral foofu ca Joal Fadiouth la daal di xew wante nag mbir ma ginnaaw bi mu amee ba ñu def ab jàngat saytu xool la ñu daal di nemeeku mooy kenn ci ay jàngalekat ñoo ko daal di def mu nekk ay maître coranique loole nag nekk ak jéegoo xam ne foofee lañ ko daal di nemeeku ca Joal ba tey dañuy way wax ci suñu réew di Sénégal mu nekk international sénégalais boobee di Amara Diouf moom nag moom moomee di Amara Diouf moom la waajuram bu góor daal di fii bàyyee ko mu nekk Adi Diouf kon nag moom sax fédération sénégalaise de football gën nag bataaxal di ko jàlle moom moomee di Amara Diouf même génération foot nekk kolopom bu njëkk fii ci Sénégal ñoom ñooñee gën nañu bataaxal di ca jàlle ko kee di Amara Diouf inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla na suuf rek daal di oyof kaw mu seddu ku yàlla buur bi daal di koy àtte ci yërmandam moom moomee di papa ci Amara Diouf jàngeen jëf foofu lañ koy buralee fàttali leen lañ waxtaane woon ci France Info boobee mooy convocation boo xam ne moom Madiambal jottati na ko suba dina wuyu ji Barthélémy Dias jëbal na xaalis biñ ko doon toppee mu nekk lu toll ci 25 millions ak lu teg Amara Diouf ñàkk waajuram bu góor tey yemoo ak le 12 décembre 2024 Ousmane Diagne jawriñ bi ñu denk wàllum yoon moom moomee daal na yey yàbbi wax ci radiation kookee di Barthélémy Dias ak yenn yoo xamante ne mën nañ koo topp ci yeneen daañ cuñ jëttee li nga xamante ni moom la ñuy xaar ca dëgg-dëgg yenn ci ay question yu posé woon ci wàllum ouverture université Assane Seck bu Ziguinchor ginnaaw bañ ko tëjee wax joojee daal nay franklaayu le 6 janvier 2025 dinañu daal di dooraat seen ko njàng jëf mbokk yi foofu lañ koy buuralee di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci xiwal yu saawan baawaan yàlla def ci gafakay luñ ma di suturloo saa su nekk bu leen fàtte abonné partager commentaire wax ñu seen xalaat jaa ngeen jëf ñu fanaan jàmm